déggal Cheikh Anta li muy wax ci livre bi nee na mosul gis ci àdduna bi benn réew bu développé ci langue jàmbur. nee na japonais bi dafa développé en japonais, chinois bi développé en chinois, mais nee na ñun sénégalais yi dañuy bëgg di développé ci langue française te du lu war a mën a nekk. xoolama sénégalais bi di làkk espagnol dañ ko imposé rek waaye moomu ko. tey ñoo jël suñu langue nationale bii di wolof ñu boole ko ci suñu programme njàng mi. bis dina ñëw chinois bi làkk wolof dëgg la parce que culture dañ koy jaay jëla calcul ak mat nga def ko ci séeréer, joola, soose ba ci wolof. lool de bu ñu ko defee dinañ am lu riis ci suñu ay langue nationale. waaye nag Cheikh Anta waru jaaxal kenn ndax tur wi kuñ ko tudde maam Cheikh Anta borom dërëm ak ngërëm moo ne ko woon demal jàngi. lii day waral na rek Bawol li mu ëmb ci meññeef bëri na. Cheikh Anta mu ngi dëkk fii ceytu soriwul dara. Bawol moo bëri ay meññiteef ci wàllum science kenn mënu ci Cheikh Anta borom carbone 14 ci góor yàlla yi tamit ki raw ñëpp ci àdduna bi ci Bawol gi la dëkk muy Cheikh Ahmadou Bamba. man de jigéen laa waaye maa ngi ñaan yàlla su ma màggee yàlla naa nekk Cheikh Anta bu jigéen. maa ngi ñaan yàlla sama rêve bii yàlla bu mu ko dara yàlla